أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أفاد على أوليائه بحور الأنوار وجعله معادن المعارف والأسرار والصلاة والسلام على خيرة الأخيار وآله وصحبه الأبرار اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم أقول راجيا دوام المدد من فيد شيخنا التجاني أحمد وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بقي ني ñoo ngi leen di ziara ñu ñëwaat ak yéen incha allah ci sun yóbbalu koor ñoo ngi woon ci ngëneelu laylatul xadr wa xiila innahu dukira li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam rajulun min bani israil xamala silaaxu ala caatiqihi fi sabilillahi alfa shahr fa cajiba rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam li dalik wa tamanna dalika li ummatihi wax nañ ni dañoo mas a tuddal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam benn góor bi nga xam ni gàddu na ngànnaay ci yoonu yàlla di xeex junni weer yonent bi sallallahu alayhi wasallam fa ajiba rasul sallallahu alayhi wasallam li zalik yonent bi sallallahu alayhi wasallam yéemu ci loolu gàddu ngànnaay junni weer di xeex ci yoonu yàlla mu yéemu ci loolu waaye yéemul ci loolu ab kilifa lu dégg ci lu baax da koy yéene ak njabootam wa tamanna dhalika li ummatihi allahu akbar mu mébét ak a neexoon yàlla defal sama xeet lu mel noonu mooy may leen gëneel gu mel noonu fa xaala mu wax ni yaa rab yow sama borom jaalta ummati axsara al umami amaara mu ne yow yàlla def nga sama xeet ñu nekk xeet wi nga xam ne ñoo gën a néew ci xeet wi ak dund waaw wa aqaluha amala ñoo ci gën a néew kon jëf ndax ku la gën a néew ay at yum dund ku la gën a néew dund rek amaana moo la gën a néew lim jëf kon mébét na lool ni aka neexoon sama xeet am lu mel noonu ñaan yàlla nag bim ñaane yàlla rek fa ataahu llahu laylatul xadr fa hiya min xasaayisi haasihi al umma yàlla jox ko laylatul xadr kon laylatul xadr bokk na ci jagleeg bii xeet te mooy xeetu sayidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam yàlla jox ko laylatul xadr gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu mébét rek ak lu mu bëgg rek yàlla da koy fekk ci loolu allahu akbar moo tax wax nañ ni ba ci ndeyam ak baayam bi nga xam ne dañoo génn ci fitra dem na fa yàlla dekkal leen ñu gëm ko tëddaat moom Seydi Xaaji Maalik nettal na ko ci xilaadu dahab ba xaka Suyuuti naylul maadi nayli najaatan laa tuxil qawluhu wallahu sul karam li anna rabbaka ma bil ajzi muttasifun wa tha aqafu min inshaai min adam mu ne xaka nettali Suyuuti naylul maadi nayni amul ñaari mbell yi te mooy ndeyam ak baayam najaatan ak mucc ñu ni waaw loolu est-ce que jombul mu ni laa taxil qawluhu bul jombal waxam ndax wallahu yàlla sul karam yàlla ji tedd la li anna rabbaka nag sa borom maa muttasifun déet muy melloo bil aj si lot yàlla lotul dara kon kay watha aqafu min inshaai min adam amoo woon yàlla amal la kay moo gën a yéeme yàlla fekk ki nga xam ne amaloon na ko rey ko pare mu dekkalaat ko mu gëm yonent bi sallallahu alayhi wasallam te wax nañ ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam dem na fa ndeyam ak baayam dekki gëm ko tëddaat yàlla mën na lu ne waaw amoo woon nekk toq ma ni yooyu yàlla créé doomu aadama moo gën a yéeme yàlla mën na lu ne moo tax imam Bachir wax naan lam tazal fi damair alkawni tuxtaaru laka al ummahaatu wal abaau wa bada lil wujudi minka karimun min karimin abaauhu alkuramaau lam tazal dañëw fi damair alkawni ci fàddu sa jamono tuxtaaru def la tànnal lakka ñeel al ummahaatu yaay yu baax wal abaau yaay yu baax ak baay yu baax wa badaa yaa feeñ lil wujudi ñe sa nitu jamono min ka ci yow karimu di ku tedd min karimin tu ku tedd ki nga xam ne abaawu ay baayam yépp kuramaaw ay tedd lañ yonent bi sallallahu alayhi wasallam mboolem waajur ci waajur yi mu jóge yu sell lañ waaw tànnal ko yaay yu baax baay yu baax ba mag si moom min xiiratin karami lil xiiratul karami waaw koy kon sallallahu alayhi wasallam lu mu bëgg yàlla da koy fekk si ci loolu ndax bëgg ko rek waaw ndax bëgg ko rek kon nag guddig laylatul xadar mi ngi noonu
yal na yàlla def ñu daje ak moom ngëneel li ci yàlla digle yépp yal na yàlla def ñu màng ko guddi gi nga xam ni mooy guddi gi laylatul xadar ñu di ko jeex yal na yàlla def ñu daje ak moom waaye itam ñu yàgg a daje ak moom ndax ku daje ak moom benn yoon sëg dund rek saña yaakaar rawatina ku daje ak moom ay yooni yoon ci sëg dund waaw saña yaakaar bu baax a baax nag yal na yàlla def ñu daje ak moom yal na yàlla yërëm yal nañ am ridallah yal na yàlla bokk boole ñu ci ñi muy dugal aljanna ëllëg nga xam ne ku ci dugg fàtte lépp foofa nga xam ni mooy daarul baqa àdduna daarul fanaa la kër la guy jeex alaaxira nag daarul baqa la yal na yàlla yóbbuñ ci daarul baqa la saxal ñu ci aljanna ñu bokk ci ñuy duggee aljanna yi illiyiina ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak morom yonent bi ak saxaaba yi ak mboolem ñu baax bi jaay seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam allahuma ijcalna mimman shamalatahum arrahma wa ammatahum almaghfira wa xaasu bi'itqin min annar اللهم اجعلنا في رمضان من المقبولين اللهم لا تحرمنا أجر الصيام واجعلنا فيه من الفاعذين الأبرار هذا بالله توفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته